2021. ci anam. ci anam parce que ñu ngi suma juumul ñu ngi tabaski woon le 21 juillet. C'était un mercredi le 21 le 22 le 23 ak 17h 18h c'est le réer si mbedd mi. si lañu yaakaar ne dafa réer si lañ jóg wër ko partout si koñ bi jusqu'à 22h gisuñu ko ñu jàpp toujours dafa réer ba lendemain bi mënuñu ko gis après si lañ commencé nag def ay déclaration au niveau si journal yi si rajo yi dem police commissariat d'arrondissement bi nekk ginnaaw raay comme foofu lañ moo nekkoon suñu police bi ñu gën a jege ñu def plainte def annonce pour wane ne suñu doom dafa réer que ça fait maintenant plusieurs jours de gisuñu ko. si lañ dem toogaat ay quelques jours. delluwaat au niveau de la DIC Dakar bi. defaat fa plainte annoncé waat ko ne dafa réer boobu léegi gisuñu ko. ainsi de suite topp ko nag bàyyiwuñ 7 mois ñu nekk si guddi bëccëg suñu mbokk yi amul luñ ci defal amul fu ñu dugal si Sénégal bi yëpp. moment boobu Mouhamed mi amoon ñaari at. 2 ans et demi. 2 ans et demi la amoon moment bi muy réer juillet. Le 3 décembre 2018. 2018. Lundi 3 décembre 2018. la Mouhamed Diol judd. donc jege woon na 3 ans. 2 ans et demi. 2 waaw ans 6 mois. bi ñu koy jël jege woon na 3 ans yi ci juillet waaw ay jël. ñu koy jël. si lañ ko wër nag wër. après chaque fois nag xam nga rek ñun tam. yokkal baat bi tuuti. dégg bi dafa xaw a des. comme ay jullit lañ ñu commencé def si ay ñaan. di ko seet chaque fois. waaw. di ko seet chaque fois. chaque fois li ñuy wax rek mu ngi dund dara dalu ko. fu ñu dem ñu ne mu ngi dund dara dalu ko fu ñu dem ñu ne mu ngi dund dara dalu ko ku jigéen a ko téye si loxo ku jigéen la nekk. ñun tamit ñu continuer rek découragé wuñ benn yoon ñu nekk si di wër ba vendredi jeudi passé lañ ma am benn individu bu ma woo téléphone. ne ma dañoo gis benn xale bu ñuroog sa doom ji. à Thiès. buñ sañoon nga dem nga vérifier ndax moom la wala du moom. xale bi moom ñuroog na ak moom te yow mi nga xam ne yaay papaam wala yaayam rek moo ñu mën a wax ne kii du xale bi. kooku fu mu ko photo yi la doon gis ci réseaux sociaux yi wala. réseaux sociaux yi WhatsApp Facebook. Twitter TikTok amul fu ñu ko dugal. amul fu ñu ko dugal même suma juumul jaaroon na des. émission bi jaaroon na des. jaar na fi amul fu mu jaarul. su rajo yëpp Dakar ba amul fu mu jaarul. ba jour boobu vendredi la c'était un jeudi. vendredi ma xëy julli ba pare rek taal sama oto def tout droit dem Thiès. après ba ma demee Thiès topp tegtal bi ni ma ko waxee adresse bi ma dem ba gis kër gi. si laa gis kër gi ma daal di ñëw si buntu kër gi dem bay fëgg am benn daam bu génn. ma nuyu ko ne ko dafa am benn xale bu ñu réer. ça fait 7 mois ñu ngi koy wër Dakar mais dañu tegtal ne dafa am xale bu mu nirool si kër gi fii. ñu doon ma ñëwoon di la laaj ndax amul xale bu réer bu ñu leen dénk fii wala xale bu ngeen for. minu ma fii si kër gi ma ne ko waaw minu ma déedéet. ma ne ko ah minu ma waaw. automatiquement ma génnee sama téléphone wan ko photo bi daam bi. minu ma boo ko wanee nu ma réagiré minu ma kii ñuroog naa ak doomu diw de. ma ne ko kan la ñurool. minu ma sama doomu njëkke bi moom la ñurool. ma ne ko ndax mën naa gis sa doomu njëkke boobu. minu ma nekk fi dafa dem Dakar ànd ak yaayam. loolu la tontu. loolu la ma tontu. ma ne ko est-ce que mën naa am numéro téléphone am wala adresse am si Dakar boo defee moo demee ma xool ko. minu ma aw ma ko aw ma téléphone am aw ma adresse am. ma daal di tourné taalaat sama oto kunne dem ba yegg taliba sama xel bi dalul quoi. ma ne kii li ma tontu ne c'est peu quoi. wax dëgg yàlla ak confirmation yi nga xamante ne individu bi ma lay wax nii tegtal yi ma jox. ba pare mu confirmer na ma xale bi ñu naa moom si biir kër googu. bu dee mënut a am numéro kooku. automatiquement mu réagir noonu mu gisee photo bi. si la retourné waat ñëwaat si buntu kër gi ba mu ñëwaat si buntu kër gi si laa ko fekk même dame bi mu taxaw dame bi ma tontoon ak benn mère ak beneen dame ak beneen grand sama morom ñu taxaw ma taxaw wàcc ñëw ne leen na ngeen def ça va bien ma ne leen man de xale bu réer laay seet ñu tegtaloon ma kër gi fii nag ba ma ñëwee fii kii ne ma am na ku muy ñuróol mais nekku fi ma bëggoon bu nekkee am ngeen photo ma xool ko wala affaire yooyu beneen dame bi pas ki ma njëkkoon tontu keneen ki ne ma yow kan moo la tegtal fii ma ne ko ki ma tegtal fii amul sens amul importance li am importance mooy ki may wër rek su nekkee gis ngeen ko nga wax ma bu nekkee gisoo leen ko tamit nga wax ma man ma dem loolu rek moom fi indi minima yow ki mu la wax ni
moom la ñu rool nekku fi ma ne ko fu mu dem min ma dafa ànd ak yaayam dem Fuuta. te kay Dakar la waxoon. ki dem ki ma wax dafa dem Dakar mu ngi taxaw ki ma wax dafa dem Fuuta mu ngi taxaw ma ne ko yéen kii ne ma dafa dem Dakar kii ne ma dafa dem Fuuta loolu nu mu mënee nekk. rek femme bi éclaté nag commencé dal yuuxu ma ne ma yow sax dan laa warul tontu xamuñu foo jugee xamuñu yaay kan nga ñëw fi di ñu wax lii jusqu'à présent waxuma leen maay papay xale bi. jusqu'à présent waxuma leen ko. dama nëtt rek xamuñu kan laa. ma ne ko bu leen neexee ngeen bañ ma tontu mais juste ay damay laajte rek ñu ne ma taal mu xëcc seen buntu kër korosé. ma daal di ñoom dañoo dugg. xëcc seen buntu kër te bàyyi la ci bitti yow. bàyyi ma si bitti. waaw ma dem dugg sama oto. dem bay démarrer pour dem femme bi ma ne xale bi dafa ànd ak yaayam dem Fuuta ñëw fekkaat ma fa. ak feuille ak big ne ma naa ko jox sama numéro téléphone. ma ne ko non mënu ma la ko jox. daal di démarrer sama xel nag jaxasoo. comme ñi tontuñ ma tontu. ak laaj numéro bi indis na xam nga lu yàlla def rek dem brigade de Thiès ñu boole ma ak ay éléments 3 éléments ñu retourné waat si kër gi. xam nga ñoom comme ce sont des gendarmes mun nañ accès si biir kër gi. loo xam ne man mënu ma ko woon. ñu dugg si biir kër gi bañ duggee si biir kër gi laaj ci borom kër gi ne ko nag dañoo am ay questions yoo xam ne moom lañ lay laaj rek y a aucun problème borom kër gi maire bi moo génn toog. maire bi toog léegi daam bi nga xam ne moom moo waxoon xale bi dafa ànd ak yaayam dem Fuuta jug yëkkatiwaat maire bi dugg ak moom si biir chambre bi tëju kon ndax da nga am doom bu divorcé boo xamante ne dafa sëyi woon divorcé ñëwaat si biir kër gi ñu ne waaw ñu ne ko ndax kooku dafa am xale bu mu yor ñu ne leen waaw ñu ne ko kooku kan la ñu leen mooy nii femme bi la ñu ne ko indil ñu xale bi nga yor femme bi daal di jug jël téléphone am yaakaar na way génnee xale bi mu dem si néeg bi dugg wuyu téléphone maa ngi toog. femme boobu noonu nga baal ma rek foog ñu dog la pour leeral. femme bi la waxoon moo nekk Dakar. non du même femme bi ak ki yore xale bi. bokkul ak yore xale bi. ok. daal di jóg dugg si néeg bi wuyu téléphone. génnaat jaar si cour arrière kër gi wuyu téléphone ba mu génnaatee si la ko gendarme ne woos soxna si indil ñu xale bi nga yor mu ne ba léegi tontuwul de mu rombaat gendarme yi génn si mbedd mi wuyuwaat téléphone ba mu duggaatee nag si la ko gendarme yi yuuxu mi leen du ma ko génnee te samay kilifa ñëwuñu du génnee xale bi te ay kilifaam ñëwuñu. gendarme yi forcé ko nag mu soog a yéeg si kaw génnee xale bi automatiquement mu nekk sama doom di Mohamed Dione. bi nga jàkkaarloo ak moom ban réaction nga am. ainsi yooyu peut-être mën naa ne bu nekkoon première egsi bi ma egsi woon si kër gi su nekkoon boobu laa jàkkaarloo ak ñoom mën naa reyante ak ñoom foofu. parce que par force dinaa yóbbu sama doom. kenn mënu ma ko tee yóbbu. mais comme mënu moon am accès seen biir kër gendarmerie moo tax ma mën a am accès te gendarme ñu ngi toog ma jox leen respect ak kii bi yëpp. ma toog parce que gëm yàlla te xam ne. et puis lépp dina leer sax toog naa lépp dina leer te ku toog 7 mois gisoo ko tey boo jàkkaarloo moom yaakaar naa li si des dootul metti. ban réaction la am moom Mohamed. fixé ma. di la xool di ma xool chaque munu lâché prise yëkkati di ma xool nii carrément bëtam mënu ko tegg si man femme bi ko yor da ko mujjee tourné Mohamed nii pour mu bañ jàkkaarloo ak man mais li mu ko tourné Mohamed mu ngi gestu di ma xool. billahi wallahi cey deret barke alxuraan mu ngi gestu di ma xool. gendarme yi daal di ne ma da nga yor photo man leen si jël sama téléphone jox leen ñu génnee photo am xool photo bi xool Mohamed xool photo bi xool Mohamed daal di ne ñoom ñu jug les 3 gendarmes ñu jug taxaw si buntu kër gi discuter seen biir daal di ñëwaat toog daal di woo Mohamed ne ko Mohamed kaay Mohamed ñëw mu daal di jël sama téléphone photo mi si nekk. wan ko ne Mohamed kii kan la min leen man devant tout le monde. mun leen man min leen man. mu génnewaat beneen photo Mohamed kii kan la mi ne ko man. gendarme daal di jël daal di bindal ko benn convocation jox ko ne ko 3h30 nga ñëw brigade de recherche ñu daal di génn ànd ak man dem brigade de recherche ñu yegg commandant bi nag ne leen dem leen ngeen jëli ko. ah oui dañu amuloon sañ-sañ indaale mais kon ñu ko fa bàyyi. si la ñu retourné waat. gendarme bi ñuy dem yóbbuwuñu xale bi. ak yaay yëpp ak. waaw après ñu retourné waat dem jëli ko. léegi imagine toi femme bi nga xamante ne moo taxaw ne moom xale bi mu ñuuloo dafa ànd ak yaayam dem Fuuta. femme boobu moom moo taxaw ne moo jur Mohamed. même femme bi la. même femme bi ma taxaw ne ma
xale bi muy ñuróol dafa ànd ak yaayam dem Fuuta même femme bi moo taxaw ne moom mooy yaayam moo génne extrait de naissance génne bulletin de naissance nee na mooy yaayam. mooy yaayam génne na bulletin de naissance léegi laataa loolu ban soppeeku nga nemmeeku ci Mohamed déjà parce que liñ ci wax bëri na. waaw xam nga sama doom la maa ko jur def na ak man 2 ans wax dëgg yàlla 6 mois avant muy réer quand même loo ci wax moo quand même bu réeroon 4 ans su ma jàkkaarloo moo xam ne waaye 7 ans 7 ans dafa Mohamed dafa am changement ci diggante bi 7 mois la def si moom ba mu réeree gis naa ni bàyyi na karaw gi nangootu ko wat karaw gi saq na bu baax Mohamed naka jekk mu ñuulul dafa xees mais bu ko dencee si biir këram si kaw étage boobu génneewu ko benn yoon di ko sang di ko diw di ko jox mi lekk mi naan teem day gën a leer te loolu la gën na xees karaw gi saq na loolu daal moo changement mooy soppeeku mais dañu wax ne xarfaluñ ko woon te dañoo nemmeeku ci entre temps xarfal nañ ko loolu wax la information bi ki ma ko jox dani ma sa doom bi ndax ba muy réer dafa xarafoon xam nga kooku tamit mu ngi xool lu wóor quoi xam nga kooku mu ngi xool lu wóor parce que mu ma naan sa doom ji ndax ba muy réer xarafal nañ ko sa ingé bu xam naa ne bu nekkoon xarafal nañ ko mi dem kon du sa doom ndax kii gis naa ñu xarafal ko si bu yàggul dara ma ne ko non xarafal mi ne ma kii ma lay wax nii nag dañ ko xarafal si bu yàggul dara man bala may gëm ni du sa doom yow papaam wala yaayam rek ñoo ma mën a wax ni du moom ma gëm ko mais man ki ma gis si réseaux sociaux yi ak xale bi ma gis je t'assure sa doom la kooku da leen yàgg seetlu da ko topp léegi moom daf ko utal extrait de naissance extrait de naissance mu def si date de naissance am le 9 décembre 2019 2019 tuddee ko Mohamed Al Amin Ndiaye